ñu ngi ñaan Serigne Moustapha yàgg fi lool tamit fii mu ñëw mën na noo wax ni du fi gan ndax ku xam diggante Baye Aliou Kane ak Serigne Abdoul Khafour xam ni garab loo fa gàcce rek moom lay jébbiwaat njabootam gi loolu rek lañu jéem a dundal ñoom dab Baye Aliou ci pas-pas yombul waaye ñu ngi ciy jéem lu ñu mën ñun ñi daan ànd ak moom lu bari leen dara jaaree fu mu doon fu sëñ bi woote ba ci Porokhane wax dëgg yàlla sëñ Abdou Khafour rek la yaakaaroon ak jàmbaaram ji di sax Moustapha yàlla na fi yàgg téwér ak njabootam bu tedd gi ak sëñ Sidi mii ñun nag nañ ko wax rek ci njaboot gi dañu bokk yàlla xam na ni lii ñu def ndigal rek moo la ko def loo waaye dañoo ñëw rek ngir bokk ci njaboot gi ndax fii duñu fi gan ndax mbay mii ba ñëw di ko fekk fii booba xaaju bu la tukki sax ba ñëw di toogaat boobu moo ci station bu fële kon loolu lu yàgg la muy sunu mag yu baax ñu yàgg lool teraanga ju ne mu defal na ko kon moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ci kanam njaboot gi ak sëñ Daouda sëñ Aliou ñoom ñëpp ak mboolem ahlu Kaneen jërë ngeen jëf ñu ngi ziar ñëpp di ziar suñu mbokk jànkatu xasida yi ndax ni ma ko waxee rek sëriñ bi rek moo leen fi indi ak xam ni sëriñ boobu fu mu dem xasida yi lay wéttali ko kon jërë ngeen jëf barke xasida yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah barke rahmatulah. ñu duppee ko maamam maam Serigne Taawu Cheikh Sadio yi. alhamdulilahi ndegam xéewal yi kenn amul njëgam nan sant maam Aliou Tegam sangam ba Cheikh Abdou Khafour alhamdulilahi ndegam xéewal yi kenn amul njëgam nan sant maam Aliou Tegam sangam ba Cheikh Abdou Khafour jaaraama maam Aliou Kane góor ga dëkkoon fa daaru kan kenn dootu làcce moo di kan ci kër Serigne Abdou Khafour
ku dëgg woon la am xorom te sëñ bi wan ko baatinam moo tax mu laq ay ngërëm fa kër sëriñ Abdou Khafour ba xam jafe booba la xam ba jëf jafe booba la jëf ba am jafe booba la am ngërëmu Cheikh Abdou Khafour masul di sëgg aw sasam moo tax ma way ci pas-pasam kenn mësta dégg aw xasam ci kër sëriñ Abdou Khafour masul di sëgg aw sasam moo tax ma way ci pas-pasam kenn mësta dégg aw xasam ci kër sëriñ Abdou Khafour toolam ba ñax ma daana booy te toolu sëñ ba moo ko bay suy joxe boole ca di jooy ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour mbay yey na ngeen sol jasineer seen baaya daa dox tasineer ba dugg caari te du reer ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour mbay yey na ngeen sol jasineer seen baaya daa dox tasineer ba dugg caari te du reer ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour te masta metti ba mu daw lu jëf jërëy rëy du ko naw dadaa liggéey ba am lu lew jébbal ko Cheikh Abdou Khafour Cheikh Moustapha def ko xarit ngir xam ne mat na ab murit masula jëf-jëfi marit ci kër sëriñ Abdou Khafour la ko sëriñ bi daa gërëm yàlla na tas ci waa këram ba ñépp mos ci baatinam ci barke Cheikh Abdou Khafour amina ne leen amina yàlla dolli leen xéewal yu rëy te sotti leen ngërëmu Cheikh Abdou Khafour alhamdulillahi ndegam xéewal yi kenn amul njëgam nan sant maam Aliyu magam sangam ba Cheikh Abdou Khafour alhamdulillahi ndegam xéewal yi kenn amul njëgam nan sant maam Aliyu tegam sangam ba Cheikh Abdou Khafour jaaraama maam Aliyu kan góor ga dëkkoon fa daaru kan kenn dootu laajte moo di kan ci kër sëriñ Abdou Khafour jaaraama maam Aliyu kan góor ga dëkkoon fa daaru kan kenn dootu laajte moo di kan ci kër sëriñ Abdou Khafour ku dëgg woon la am xorom te sëñ bi wan ko baatinam moo tax mu laq ay ngërëm fa kër sëriñ Abdou Khafour ba xam jafe booba la xam ba jëf jafe booba la jëf ba am jafe booba la am ngërëmu Cheikh Abdou Khafour masul di sëgg aw sasam moo tax ma way ci pas-pasam kenn masa dégg aw xasam ci kër sëriñ Abdou Khafour masul di sëgg aw sasam moo tax ma way ci pas-pasam kenn masa dégg aw xasam ci kër sëriñ Abdou Khafour toolam ba ñax ma daana booy te toolu sëñ ba moo ko bay suy joxe boole ca di jooy ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour toolam ba ñax ma daana booy te toolu sëñ ba moo ko bay suy joxe boole ca di jooy ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour mbay yey na ngeen sol jasineer seen baaya daa dox tasineer ba dugg caari te du reer ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour mbay yey na ngeen sol jasineer seen baaya daa dox tasineer ba dugg caari te du reer ngir jëmmi Cheikh Abdou Khafour te masta metti ba mu daw lu jëf ja rëy rëy du ko naw dadaa liggéey ba am lu lew jébbal ko Cheikh Abdou Khafour te masta metti ba mu daw lu jëf ja rëy rëy du ko naw dadaa liggéey ba am lu lew jébbal ko Cheikh Abdou Khafour Cheikh Moustapha def ko xarit ngir xam ne mat na ab murit masula jëf-jëfi marit ci kër sëriñ Abdou Khafour li ko sëriñ bi daa gërëm yàlla na tas ci waa këram ba ñépp mos ci baatinam ci barke Cheikh Abdou Khafour amina ne leen amina yàlla dolli leen xéewal yu rëy te sotti leen ngërëmu Cheikh Abdou Khafour amina ne leen amina yàlla dolli leen xéewal yu rëy te sotti leen ngërëmu Cheikh Abdou Khafour addiye ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jërëjëf sëñ Tuubaa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan ci yàlla nañu yàlla boole jéggal, di ñaan ci barke borom Touba liggéey bu màgg bu tedd bi nga xam ni ba ñu xëyee ba léegi ci lañu nekk, ñoo ngi ñaan suñu borom fulal ñu ko ay xéewal yu yaatoo yaatu sotti ko ci ëttu kër gi ak ëttu këru mbooleem jullit ci barke borom Touba. di nuyu suñu kilifa gi nga xam ni moo nekk suñu biir muy sëriñ Moustapha Imam Mbacke, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko fi aw fanam gudd lool Mbacke ci barke borom Touba ba yéene ji nga am ci liggéeyal ko sa wayjur wa liggéeyal ko sa maam ji tedd ja, ñoo ngi ñaan suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. waaye di nuyit sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ni moom nga àndal ci liggéeyu sëriñ Touba bii, moom it ñoo ngi koy nuyu di ko siyaara, waaye di nuyu buntu maam Cheikh Ibrahima Fall muy maam Salif Fall mi nga xam ni moom it mu ngi suñu biir. di nuyu ñi fi teew ñëpp, waaye sëriñ bi di jéggalu bu baax ci kàddu yi may yëkkati, waaye daa doon kàddu yoo xam ni kàddu yu mënul ñàkk la. waaye kàddu gii may yëkkati maa ngi koy yëkkati ci turu sunu jëwrin muy sëriñ Mbaykan mii, ndax kàddu gii may yëkkati su ma ko joxul woon fii ma toog duma fi toog, kon maa ngi koy jéggalu bu baax a baax sëriñ bi ci kàddu yi may yëkkati ci sa kanam. waaye di la xamal ne njabootu Baye Aliou Kane gépp ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, ndax lii nga ñu defal de Mbàkke rëy na lool ci ñun. ndax bis bii kat daa bokk ci bis yi nga xam ni tey jii famille bii nga xamante ni moom mooy njabootu Baye Aliou Kane dañ koy sagoo, waaye bis la tamit boo xam ne dañ ciy sant yàlla. waaye sant gi yëpp nag Mbàkke dan lay ñaanal nga yàgg fi lool ba liggéey bii nga bëgg a liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko sa waajur wa suñu borom defal la ci lu kawe sa njort. Serigne bi suñu xol sedd na lool, njaboot gi yëpp ñoo ngi maase toog, waaye daa am ñoo xam ni mënuñu leen a ñàkk bañ a lim, ndax Serigne Mbaykat bu suñu borom dogalee mu nekk jëwriñu Baye Aliou Kane nekk suñu kanam jiite liggéey bii. yaakaar naa ni sëriñ bi boo toogee war naa am loo xam ne war nañ koo mën a yëkkati ngir leeralal la ko, muy liggéey bii nga xam ni moom la famille bi ànd di ko liggéeyal sëriñ Touba, waaye fas yéene bennoo na ko suñu wayjur wa bàyyee woon. loolu kenn jiituwu ci kii nga xam ni moo di sëriñ Doudou Ndiaye mii nga xam ni diirub ba muy ànd ak wayjur wa ba tey ban gisatul wayjur wa tey la gën a feddali laxasaayam ci njaboot gi. kenn ku ci nekk lépp loo xamante ni sa diggante ak moom war na ko moom def na ba def lu kawe njortam. waaye di santit kii nga xamante ni moom mooy taawu kër gi doon jigéen, waaye mu nekk taaw boo xamante ni taxawaayu góor la taxaw, muy soxna Maguette Kane nga xam ni buñ ko tuddee tudd nañ mbooleem soxna soo xamante ni nekk nga ci ginnaawam. ndax wax dëgg yàlla kenn ku nekk ci ñoom Mbàkke bis bii su dikkee dina bàyyi li mu jàpp yépp ñëw teew si ànd koog ñun ba suñu waajur wa lam ñu bàyyee woon fa mu tëdd mu xam ni kat ak njabootam bennoo nan, waaye ñëpp ànd nan ngir jëmmi yàlla ak jëmmi Serigne Touba. waaye di ñaan sëriñ bi nga ñaanal ñu suñu waajur wii nga xam ni moo nekk ci biir muy soxna Dial Fall di suñu yaay, nga ñaanal ñu mu yàgg fi lool, ndax
moom rek lan dese fi mu ne tey jii ci ndey kon Mbàkke ñoo ngi lay ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér mu gunge ñu ba ca kanam a kanam a kanam waaye ñu ngi sant képp koo xamante ni suñu borom dogal na nga bokk ci famille Kaneen waaye nag daa am ñoo xam ni Mbàkke nekk nañ ci ginnaaw mbaykan mii di ko jàppale ci liggéey bii buñ ci tuddee kii nga xamante ni moo di sëriñ Gàdd Kan mi ngi nii nekk sama wet nga xam ni suñu mag la ak sëriñ Daawda Kan ak sëriñ Ousmane ak sëriñ Abdou Mbàkke njaboot gi yëpp Mbàkke ñoo ngi maase ñoom toog nii ñu ko defeet noonu la ko soxna yëpp defee kenn manqué wul waaye sëti Baay Aliou Kan yi Mbàkke ñoo ngi sàkk nga ñaanal leen ndax bis bii kat mbooleem kuy sët génn na la mu am lépp dajale ko mu doon ab lim ñu jox ko sëriñ Mbay Kan mii ni ko defal ñu ko ci bisub suñu maam bii kon Mbàkke ñoo ngi ñaan sët yii nga ñaanal leen ñu dem ba sut wayjur wa aw fan ñu yàgg fi lool ba naan yi nga xamante ni moom la suñu maam ja bàyyi woon suñu wayjur wi bàyyi ko fi ñoom ñu dem ba def ci lu kawe seen jot Mbàkke ñoo ngi sàkk nga ñaanal leen bu baax ñaanal soxna yeeg ñëpp rek waaye di sant képp koo xam ni suñu borom dogal na nga teew fi waaye nag di ci jiital suñu wayjur wi nga xamante ni moom mooy Baye Matar Gueye sëriñ bi kat wax dëgg yàlla lépp lu jëm ci wàllum diine bu nu geesoo gis Baye Matar mu yabal ak njabootam ànd ak njabootam di ko taxawaay bu rafet bu mat sëkk ndax bi ñu xëyee tey ci suba la fi yónni ak njabootam ci ndigalal sëriñ Lamp Gueye ñu ñëw jàng fi alxuraanul karim nga xam ni moom lañ tijjee bis bi boobu ba léegi ñoo ngi ci nekk ci xasida yi ak zikrullah kon loolu it bu yàlla dogalee ñu nekk fii war nañ la koo seedeel waaye di sant képp koo xamante ni suñu borom dogal na nga nekk ci gox bi rawatina dëkkandoo yi nag buñ ci tuddee kii nga xamante ni mooy suñu wayjur wii yaakaar naa ni moom war naa yóbbaale ñëpp muy Baye Assane Diop buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp bàyyiwuñu benn buntu kër ndax kenn ku ci nekk bi mu xëyee ba léegi bàyyi na ay yitteem ànd ko ñun dem ba léegi kenn nelawul ngir yàlla ak bis bii rek jag kon dëkkandoo yëpp ñoo ngi leen di sant ci turu Serigne Mbaye Kane di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm defal leen xéewal yu gën a yaatu ba ànd bii nga xam ni moom lañ ànd te suñu borom wax ko ci dëkkandoo suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu jot kon Mbàkke wax dëgg yàlla kàddu yi moom bu ñu fanaanoon fii di ko yëkkati di sant ba bët set moom li ñu defal mënuñu koo génn suñu xol yi waaye lenn rek Mbàkke lan lay ñaan suñu mag yi nga xam ne moom lan am muy Serigne Mbaye Kane mii ak suñu mag yi topp si ñoom ak suñu sët yii Mbàkke nga ñaanalal ñu leen loolu rek mooy kàddu gi nga xam ni moom la ñuy tëje di ñaan ñi nga xam ni ñoo nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mii fépp fu waay nekk di ci yëngu ñoo ngi ñaan suñu borom defal la lu kawe sa njot ñoo ngi ñaanit suñu borom defal ñu fan wu gudd ubbil ñu buntu xéewali zahir ak baatin waaye di sant bu baax soxna yi nga xam ni ba ñu xëyee ba léegi ñoo nekk ci waañ wi di togg ak di yàq kon ñoom it ñoo ngi leen di sant di leen gërëm buñ ci tuddee soxna ki nekkan yaakaar naa yóbbaale na ñëpp kon ñoo ngi leen di sant bu baax di jéggalu kàddu yi waaye di tëje sëriñ bi ci sëriñ Cheikh Mbacke mii nga xamante ni diirub bis bii ban ko jàppee ba léegi lépp loo xamante ni sëñ bi war na ko ci def na ko ba mat sëkk wuutu na la fi taxawaay bu mat sëkk ba lépp loo fi waroon a def moom mii bu ñu geesoo gis ko suñu xel dal te noonu mu koy defee maanaam sa njaboot yëpp Mbàkke noonu lañ koy defee kon ñoom ñëpp ñoo ngi maase di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal waaye di ñaanal sëñ Bas mii nga xam ni moom it kenn la ci njabootu Baye Aliou Kane waaye kenn la ci tuut tànk yi kon Mbàkke ñu ngi jéggalu kàddu yi baax a baax di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke
yaak Serigne Sidi mii ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp liggéey bii ngeen ànd di ko liggéeyal Serigne Touba ñoo ngi ñaan yàlla ngeen dem ba Serigne Touba defal leen ci lu kawe seen jot te naal yi nga xamante ni moom ngeen naal di ko liggéeyal seen wayjur wa di ko liggéeyal seen maam ji baax ji ñoo ngi ñaan yàlla na leen ci Serigne Touba defal lu kawe seen jot ñu ngi jéggalu nag kàddu yi bu baax a baax lu ci dëng ci man la lu ci jub si suñu wayjur yi nga xamante ni ñoo ñuy wax loola kon Mbàkke ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mais nga xam ni daa féete fii ci Thiès muy sëñ Cheikh Mout Cissé فإن من بعضكم بعضا فليؤد الذي تؤمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء daw jàng آمن الرسول بما أنزل إليه من
فانصرنا
jërëjëf nan ko teral. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké imam ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax Serigne Sidi Mbacké ñu mu àndal muy léppam ñu ñaan sunu borom wéral ko te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot gi nga xam ni ànd na ak ñoom sëñ Alhaaji Sàmbu tudd na leen léegi li tàmbalee ci Serigne Bassirou Mbacké imam ak Serigne Cheikh imam ak mboolem njaboot bi yëpp daanaka ñi ngi fi ba ci soxna Ami Mbacké ak i rakkam nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ci jiital njabootu Baye Aliou Kane yi nga xam ni ñoom la fekk si te seen kilifa di Serigne Mbaye Kane nee na mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu kilifa yi fi teew yëpp itam Serif Taale Buya nekkoon na fi léegi waaye xëy na ak yitte da koo jot mu dem waaye nee na mi ngi koy nuyu di ko ziyaara nee na mi ngi nuyu Serigne Saliou Fall moom Serigne Cheikh Ngounda mi nga xam ni mooy ab buntam foofu ci kër Cheikh Ibra Fall nee na mi ngi nuyu itam Baye Serigne Mbaye mi nga xam ni setu Cheikh Sadie Mbaye la nee na mi ngi nuyu Serigne Cheikh Ousseynou Sy naaru borom Touba nee na mi ngi nuyu Serigne Moustapha Seck jàngkatu xasida ak mboolem jàngkatu xasida yi fi ne di nuyu itam Serigne Mor Massamba moom itam di jàngkatu xasida nee na mi ngi nuyu mboolem daayira yi fi teew yëpp nee na ñi fi ñëw ñëpp di ay wëllëre di ay bokki jullit di ay bokki taalibe di ay dëkkandoo nee na ñëpp gis na leen yëg na itam cofeel gi ngeen ko ëmbal nee na loolu nag mi ngi leen ci ñaanal suñu borom mu faj seeni aajo saafara seeni jafe-jafe nee na mbooleem daal ku fi teew ak barab boo mën a bàyyi ko mi ngi lay nuyu di la ziyaara di ñaan suñu borom aajo joo fi mën di indi suñu borom saafara nee na Sëñ Aliou Kane moom ni nga ko daan waxe rek dafa liggéeyal Sëñ Abdou Khafour ba jamono yi caari di metti booba la daan sonnal Sëñ Abdou Khafour ndax doy na ci sëkk rek mooy jamono bi nga xamee ni Sëñ Abdou mi ngi nekk caari Mbawar te booba waruwaay amut moom Sëñ Aliou Kane moo daan xëy ca kër ga dox ba ngumba nduggi ñëw lépp jeneen aajo ju mën a doon it yoo xam ni sëriñ bi soxla na ko moom moo daan dox dem ngumba lijjanti ji ko dellu siwaat te boobu metti woon na lool ànd boobu nag mësta dañ mukk waxtu wu ne da koy gën a feddali mësta ñu xat mësu cee dellu gannaaw sëñ Moustapha wax ni jamono boobu muy ànd ak Sëñ Abdou it dafa teel a ñëw féeteek ñoom mooy moom sëñ Moustapha ndax ba ñuy sañ ci Poroxaan moom Sëñ Aliou moo ñëw ànd ak sëñ Moustapha ñu sañ ci kër ga ba ñu door a tàmbali màggal ga bokk dañuy door a tàmbalee beru di màggal foofu kon loolu lu yàgg la ginnaaw bi nga xamee ni itam
liggéeyal na Serigne Abdou Khafoor ba kenn sikki sàkkawut mu làq ngërëmam. njaboot gi mu fi bàyyi itam Serigne Mbaye Kane mi nekk ci bopp bi loola da ko gën a sàmm gën koo dëgëral ndax Serigne Abdou Khafoor lu ëpp ci ay tukkeem bu masaa di tukki daana jaar fii ci liggéeyukaay bii sëñ Mbaye Kane daan liggéey door a jàll. sëñ Mbaye it ab taxawaayam ràññiku na lool ci kër sëñ Abdou Khafoor ndax lépp luñ fay def moo xam jëf la mbaa leneen lu mu mën a doon sëñ Mbaye Kane ak njabootu Baye Aliou Kane yépp kenn du leen ca man te kenn du leen ca jiitu. loolu nag nee na ñoom liggéey boobu nga xam ni Baye Aliou Kane daana ko liggéey di ko liggéeyal sëñ Abdou Khafoor ñoom dañoo topp ci tànk yooyu. kon nee na mi ngi leen di ñaanal sunu borom mu dolli leen kàttan dolli leen ak wér dolli leen tawfiq ba li ñu yéene wala la seen wajur wa yéene woon ak ñoom seen yéene yépp yàlla mottali leen ko ci barkeb Cheikhul Khadim. nee na sëriñ bi nee na mboolem kilifa yi fi teew mi ngi leen di sant mi ngi leen di sant bu baax ci jéego yi ñu jéego ba ñëw fii te jëmmam rekk waral. nee na mi ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ni dañoo wuy si njabootu Baye Aliou Kane. nee na mi ngi sant mboolem jàngikati xasida yëpp bàyyiwul kenn. nee na mi ngi sant mboolem caméraman yi fi ñëw ak mboolem mbokk yi fi ñëw ñëpp nee na mi ngi leen di sant bàyyiwul kenn. la ca des mu wax ma ni naa ko ci teg mooy nee na mi ngi leen di fàttali jaamu sunu borom tabaaraka wa taala li nga xam ni moo nu fi indi te bàyyi nu fi. nee na luñ ko gën a mën a feddali ci julli juróom ca waxtu wa, ci génne asaka ci képp ku mu war, ci aj Makka ci képp ku ko man, waaye woor weeru koor ca waxtu wañ ko war a defe. waaye mu leen di fàttali itam ci gën a fonk waajur yi. nee na waajur yi lu ñu leen fonk doyut, ndax ñoom dañoo am solo lool ci sunu dund te sunu borom digal nu ñuy rafetal jëme ci ñoom. nee na mi ngi nuy fàttali liggéey, ndax lépp lu sunu borom digle ku liggéeyul ku ne defin wa mën naa bañ a jaar yoon, walla sax def ko mën naa bañ a yomb. kon nee na mi ngi leen di fàttali liggéey, ndax liggéey ci la as gor mën a dundal ci diineem. nee na mi ngi leen di fàttali it jokk ak bokk. nee na mi ngi leen di fàttali wattandiku dugg lu sa yoon nekkut. nee na mi ngi leen di fàttali ñuy téye sunu làmmiñ ci lépp loo xam ni sunu yoon nekku ci. nee na mi ngi nuy fàttali lu nu mën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ñu def ko, lépp lu ñu man ci lu baax ñu sax ca. nee na mi ngi leen di fàttali ndigal yi nga xam ni Serigne Touba mas sa dañ di ko digle, Serigne Abdou Khafoor mas sa dañ di ko digle. bépp jullit bu xëy suba ba ngoon nee na war na la loo man ci jàng alxuraan nga def ko, boo mënul dara ci alxuraan doonte Faatiha la nga koy jàng ngir toppe ko ndigalul Serigne Touba. nee na bépp murit bu xëy suba ba ngoon war na la ngay góorgóorlu ci jàng xasida loo man. bépp jullit bu xëy suba ba ngoon war na la ngay góorgóorlu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo man, boole ko ak wattandiku ak coxot, wattandiku ak rambaaj,
wattandiku ak naafeq wattandiku ak wax lu du dëgg wattandiku kañaan wattandiku rëy rëylu te boole ci di jaamu yàlla boole ko liggéey kàddu yi li ma sëriñ bi waxoon gën naa jub lii ndax ay kàddoom moo gën a jub samay kàddu waaye sunu matadee tax li ci dëng lépp dëng ci ñun kon nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal mboolem aajo ju fi waaye indi yàlla saafara ci barkeb Cheikhul Khadim nee na moo ngi ñaanal njabootu Baye Aliou Kane lu ñu man ren ci fànn yëpp ci lu baax bu déwénee mu yokk nee na mi ngi koy ñaan bu baax loolu la ma waxoon nee na mi ngi sant ñëpp daal cant mën ta weesu cant wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bu noppee dañu ngi sëñ bi bu dem